Voilà, donc salam alaykoum, ñu ngi nuyu population Kédougou yëpp. Man gouverneur de Kédougou may waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom la ñuy dëgmal waa Kër Doctor di ko dëgmal. Saa buñ ci amee campagne boo xam ne dafa war a dem ci askan wi, ñun dañuy bëgg a yëkkati ci kàddu pour dalal xelu askan wi. Ñu xam ne lii Kër Doctor di ñëw di def si santaani réewu Sénégal la, mooy maanaam dañu nekk di saytu lu jëm ci naanaam li ñuy wax cyberpolitisme. Ndax li ñuy bañ mooy topp Covid bi rek ba fàtte palisme, te palisme dafa am doole fii ci ñun ndax li muy taw dafa bari, ndox mi bari. Donc gouvernement bi teg programme boo xam ne dafay aar nit ñi, aar askan bi bu siburu waa ji ñëw. Moo tax tey ñu ñëw waxtaan ak yéen di leen xamal ne dina am ay ñu ñëw ci sa kër yi dugg si fa ñëw waxtaan ak yéen ci maanaam lu jëm ci siburu bi. Waaye nag am na yoo xamante ni danañ ko liggéey ak yéen ci kër gi bu ñu ñëwee. Ngeen xam ne rek ay ndawal buur lañu, dañ leen yebal ngir ñu def liggéey bi ngir dimbali askan bi. Ñu leen di ñaan ngeen dalal leen, yaatal leen, te xam ne lu ñu fa def rek pour wér-gu-yaramu askan wi gën a baax moo tax. Kon loolu moo tax en tant que gouverneur de région de Kédougou tey ma ne naa jàkkaarloog yéen, waxtaan ak yéen ngir sunu gan yooyu, sunu ndaw yooyu bu ñu yegsee ngeen mën a dalal leen, xalaat waxtaan ak ñoom, xelal leen. Ndax bu ñu ñëw di ngeen leen ràññee, ndax dinañ ànd ak ñoo xamante ni daanaka miin ngeen leen, xam nañ leen. Te lu mu ci mënti doon it rek xeex siburu moo tax ñu jóg, ndax siburu dañuy wax rek, waaye li muy faagaagal ci doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Kon ñun war nañu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk ba lii nga xamante ni mooy siburu bi ñu mën cee jóg. Li ñuy def nag mooy li ñu tuddee campagne de chimio prévention bu paludisme saisonnière. Loolu la ñuy wax CPS, bu ngeen déggee ñuy wax CPS. CPS boobu nag ay jumtuwaay ak i garab la yoo xamante ni que docteur bu ñëwee dañ leen wax ni ñu koy jëfandikoo. Te mi ngi jëm ci xale yu tuuti tànk yi nga xamante ni ñu ngi am ñetti weer ba toll ci fukki at. Donc ki am ñetti weer ba ki am fukki at ñooñu lañu concerné, ñooñu lañu bëgg a liggéey bii. Kon ñuy wax kilifa yi ni bu ñu ñëwee rek ngeen gën leen a yaatal, te génne xale yi nga xam ne seen at toll na ci diggante ñetti weer ba fukki at. Ñeenti yoon nag la ñuy jàll. Jàll bu njëkk bi ñu koy wax passage bu njëkk bi dina door 27 juin ba 30 juin. 27 ci weer wii ñu nekk mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ba fanweeri fin ci juin. Donc du 27 juin au 30 juin dina équipe bi dina ñëw ci kër yi, dina ñëw ci yenn seet si leen ngir mën a taxawu xale yooyu. Ñaareelu jàll bi dana nekk 24 juillet, mooy beneen weer bi di ñëw, ñaar fukki fan ak ñeent ba jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juillet. Donc ñaareelu jàll bi muy passage 2 diggante 24 juillet lay doon ba 27 juillet. Ñetteelu jàll bi wala passage ñetteel bi dina nekk diggante 30 août ba 2 septembre. 30 août ba 2 septembre mooy fanweeri fan ci weeru août ba ñaari fan ci weeru septembre. Ñeenteelu passage bi mooy ñeenteelu ñëw ba ñu ñëwaat foofu dina nekk diggante 30 septembre ba 3 octobre. Fanweeri fan ci weeru septembre ba ñetti fan ci weeru octobre. Kon bu ngeen ko gisee ñeenti jàll yi ñuy jàll si yéen dina toll daanaka lu toll ci ñeenti weer yoo xam ne ci lañu war a mën a taxaw. Ñeenti weer yi nag liñ ci sàkku mooy benn jàll bu njëkk. Du njariñ la, du am solo tant que mottali woo yeneen ñett yi. Kon boog bu ñu ñëwee benn, xam leen ne bu ñu ñëwee ñaar faw mu mat ñetteel bi ba ñeenteel bi, li ñu bëgg ci faj xale yi, faj askan wi ci ñeent jàll yooyu lañ ko mën a am. Kon dañuy ñaan nit ñi rek ba nañu fexe ba bu ñu defee benn nañu def ñaar, matal ñett, matal ñeenti passage yi. Diggante bi sax bu nekkee ni tukki mënta am ba xale bi war a jógee gox dem ba beneen gox, na ngeen ko wax bàjjenu gox bi mu dégg ko, wala ngeen wax ko ndawal docteur mu dégg ko ngir xam ñoom nu leen mën a tegtale ba fa muy dem ñu jëlal kooku fa. Kon yooyu yëpp da ngeen koy waxtaanee Kër Doctor, waxtaanee kooku ba jënd gox yi xam ne gudd na, ñeenti passage la, waaye benn bu ci ne rek ci ay fan yu néew lañ koy def. Kon ñeent yëpp nag mooy dajaloo mat ci xale bi ngir mën a xeex si buru. Dañuy bañ ñu def benn bàyyi ñaar, wala def ñaar bàyyi beneen. Bu ñu bàyyi benn nañ matal yëpp. Lii nag bu yombee yéen borom kër yi yéen a ci jàpp ba jënd gox yi, soxna yi ci kër gi, waaye borom kër yi tamit ñëpp ci boole jàpp ci, ñu gunge leen ci, te di ñaan bépp toroxtoro bu ci am ngeen waxtaane ko Kër Doctor. Bu Kër Doctor soree ngeen dem seeti préfet wala sous préfet wala gouverneur lu ci mën a am ci gàllankoor, ñun ñëpp ñu bokk waxtaane ko mu jàppandi. En tout cas daal
lolu lañ leen bëggono fat di leen wax ni rek luñu mënti defit askan wi rek ka tax ñu jog te buñu gungé askan wi luñu def ci lu baax du doy yeen tamit da ngeen ci japp ngir bu ngeen jappé ñu japp rek njariñu askan wi yépp moy togg ci kanam te lolu mo ñu taxaj jog kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te di leen wax ngeen dalal wa keur docteur buñu ñëwé ak jamm ñu yomb xamé lañ ñu yomb rañ lañ te buñu ñëwé dañ am mandarga yu leen won ni ñi kat ndawal docteur lañ te li mo leen taxaj kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf merci nta taxo goor ki ba ba jengo maske yom be dindin ko ni net di ma ci wol pour ba so xadi dindin wol ma sa ñu be wolé campagne ke la mo wol be na la lay lu waxono xafo ye ba so be tal ñamé na et puis fala nga som ba so di lan di wol ma parce que première chose dama mar ngou be gej sa ku fa fa ri la e pali bulu la ni mi ñu ko ndé ma pali bu ko la a ke du sege lin ne ma so yim be di la tili sabale xono tili sabo o xana rate de sa wo sa xaal adi di ngama ni xaal di ngama wole ba de mala ni xaal adi bi sine xatu di har ni ma di ama wo hono la fana xa foku xa baso di ama ki mi la musiter ko ay kanoke ke de ibi la sanke la digila le xaal dum pa ja soxoto alokh illa ko to mu soxona mamo limbati gomo abe kanta ya la musiter ko to wo fana be di la di ngama men ma karu sabo fo karu tan abi di la on sangi tan le 27 au 30 juin abi kela le 24 au 27 juillet abi kela tuon le 30 août au 2 septembre di 30 septembre au 3 octobre e xito ba mbé batolé ngio bena xam fengo dingol be kele ngio be siga xam et puis bu ngol fana xaje fi taxana di aussi gi bantoto atula di aussi la potolu kono la xatuje o be xana ko o be mo nambar wala parce que o be pali di lale ni sou cela xamen ki o be pali soto lale min kadi je sisé badjen go quartier pasteur bitler milan salvine goto kala inde mu ngey terumu situma quartier mu mi woni pasteur bitler o wakilo ene nene bobobe e baba bobobe wakilo de fi cps bangal habagol pali dizemo palio woni don andi si nangi suka sono gilande mo lebbi tati hana bi dubi sappo hare de ngantire gal hopital jonno ko woni ko arde halangol on ko honno mi woni arde mon ka quartierji ko wakilo jabbagol arobbe ka quartierji vaccination on non fuddoto le 27 ndu lewru darindi do de woni juin kanu may chapantati lewru juin fuddoto okirde comprimé ji di hare non ko si be hewti ko yon jabbobe ha moja andon dun do fo ko fi habagol pali on jabbono be hamo je comprimé je non jonete gilande may mo lebbi tati hanabi dubi sappo watano on accu ha lewru ndu fejja inno hido okire be comprimé je hande so ta jango ko der balde tati comprimé je din okirte so okibe okombe normal andon harabe yari si yawte ndu do lewru kati lewru di murundu no ara woni mo wado juillet on don kadi noga sena lewru juillet suka be ko fota okire de comprimé je din hanabi noga e jeddi mayru fota okire ngede comprimé je din si tay dun don kadi benni oton jabude accion handun do lewru kati ko tuma fejjo si okkiron comprimé wallino di kaso tuto marondi haray on dandan suka ben palion o ko non suka ben comprimé jeri no haniro de bal tati den hara yawtani don kadi fayen kadi ko mo lebbi tati mi filitana on hanabi kadubi sappo don kadi haron hejjitani fay si don kadi yawti passage tamon aroye don kadi kaka lebbi ko mois de août on si hewti kaka chapantati août ha didi septembre don kadi haron hejjitani fay ko mo lebbi tati yetti dubi sappo comprimé je den okkiron be no hanirino haro maran kadi comprimé je den fayinde dum don kadi fayin ko fi habagol palion si don yawti passage nawe bon ko chapantati septembre hanawi 3 octobre woni okkirgol kadi comprimé je den sabe ari jabbono be no hanirino jonno suka ben comprimé je den fayintin kadi fi innama comprimé je den okkama inno walta ko kam moustiquaire do foti walade le moustiquaire ha modde no wowirino woni suka woni mawdo woni debbo soydo fo emi respecten ko hala kon fi bangal habagol palion assalamu alaikum mbolo wa rahmatullahi barakatuh ko min fatmata oude ba jodani en do hande quartier tripano mi do yewtude on fi pali on do ngandi hitane fo no woyi wadde hikka kadi be ari suka e fottube yedude lekikin ko lebbi tati ha dubi sappo campagne on ko balde tati be jonta suka ben lekikin jon lekikin ko balle tati okete dun don ko parlewru watta ar sukabe so arto e kadi
be hanna en kadi honde be arata bokkito kadi suka ben so be respectali rendez-vous di pali on nata e mabbe enen fodi andi pali kidugo hino boni ko en wakkito enen mamaji di enen jongalleji di wakkilo den jonne suka be lekiki wadi important e mum lewru ndudo no gasse jeddi be fuddoto okude suka ben ha chapantati no gasse en nay ha no gasse jeddi be rutato kadi ka galleji be okka suka ben o lekki pali lewru maadu wotu chapantati ha maadu septembre didi mayro be rutto kadi fayin okude suka ben e galleji din mo dubi mo lebbi tati ha dubi sappo ko sakiti on chapantati septembre ha tati octobre ko en wakkilo okken suka ben lekke len den andi pali no wodi kedugo ko en tinno wakkilo enen population on enen mamaji din ko en wakkilo ka galleji no be yarira lekke len yettude lekki kin hadata porter sen suka ben fow sanke eden andi bodi no dudi sanke on ko ma watten bimbe kikide sanke so neddo lelike no foti wattude assalamu alaikum lan salminde wono fo inde mo yettore mo eden ari fi nawnare palinde be suka be chaque année e jonnay no lekkiji joni be rutitike kadi hikka men fala fuddita kadi fi lekkele den ha joni lekkele den non ko fuddori suka be ko lebbi tati ha dubi sappo joni e der dum don nyande kala suka be rewayto jonna be lekkele den e der balde tati to be ari hande jangobe aray fadi jangobe ara be ndara so tawi don jonnude suka ben lekkele den ha moja to yari labi tati tum wallahi mo e der lewru fi nawnare palinde joni ko dum me woni wadde pour wallugo suka be ben enen fop wallindiran enen mawbe ben kontine jonnude suka men se be ari goy ka amen do jonnugo suka ben nyande kala nyande men daroto ha be yara si be fedja joni ko dum men fala enen fop wallondiren hala palion ala ka der sare men wana zero pali ka quartier men ka kedugo surtout togoro wakilo den enen fo nangondire joni passage ji fi pali on be araide ha joni be rewa hen passage 1 on be araide di 27 au 30 juin passage 2 di 24 au 27 juillet passage 3 di 30 août 2 septembre passage 3 4 di 30 septembre au 3 octobre so be ari jabon jonnude suka ben lekkiji din be yara te sankeji din kadi to yejjite habude sankeji din ndungu e cedo bodi no wode wakilo don nato me sankeji din nawonare palinden ha jon be inni ko kedugo buri hedde woda hewde enen kadi waden fere yaltinen dum der kedugo assalamu alaikum baadi ma bel nal nata mbalo konton na xaru jegi an ni ma nata ala mar ni ma sagalan tele mo hawa dam ba bajen gok quartier fadiga komi men ko jamu talin temboy pali ko yi pour ka baso di dindingolum baso ni fana be dinna dindingo meluma ap faran fansilin khata kharu saba dindingo men ka kharu saba soto fo sanjita baso yi nyanta di da wolami ni baso ni ni mo ko takata la lolo ko na khaki ala ni ki dal khatu kha baso di alu dingolum fo ala men salu kisi pali ni masibo puisque alu nyaba la ke du departement ni pali be dindingol faka ka nyamen pali be musu ko na mal faka ni xalun de ma basoto ala ta lu dingolo xa basodu ta nal dingolo xa basodu ta o salun de ma alun be xalun ni ni cps ni kem bala fayda pali be do xala lu na dingolo ma fangola hampi alun gado ka fuoma nte ken ni ko mbe be tara la menna nte dingolo ba ta xa nyame be xatu dingo xata fadiga non ndali ta dilan dingolo ma nyame hambi mbalu tara ala ka kontine comme ni menu mudun tangol ti ma nyalo hambi xa famia suta ko ne e khatu di ngolo kha baso so baso ni no be di ran kharu nani le kontu kon na damu ta takaro ni abe damu ta la kharo ni la na damu ta takaro ni na kharo ni na kharo ni tili bi sabo abe damu ta la le kharo ni tili mu khan ni worulo ha atili bi sabo lu ngo abe kurala wolu ngo de folo di basiti folo kharo ni wolo mo wati fula nyoko mu karuna laleti karo men belola atili mu kanni nano ha atili mu kanni worula fa fula nyaro fula nyoko bedila saba nyoko
ubebena mwadu utule malum beholo na karoti li bisabalungo ha tili fulo membe loka septembre men bo kan anani nyoko wo alum be labana diran dingol mollem karoti li bisabo membe la septembre tili bisaba fo tili saba octobre satara kurata ninna dindingol ko passage nano nim beta satara ken alun teru ken ngina alun sa tala tantu pali fem fem ni ken ka fengoni basoni tanyama 4 mois lo ya 3 jours respecté idimo te pali sotala hani dingo fanan ka pasoni ta hambi al ka continuer hal dingo alokila sanke koto al nyal dingo ka fon dingo ka basota hambi temel la sanke koto wonte de hani dingo ka basota continuer la sanke koto wala mu pro hambi be protéger li ngole to mbalu tara ka wala la ala annabi musulmo be khatu alun dingol ka baso tandali tala nyame wala mun nakumoti assalamu alaykum mala bajen gokh gamu fal may tuddu gamu fal bajen gokh kedu quartier dans le may wa hopital mo ñu yebal pour affaire paludisme te xamna ne pali mom la la ñu jox ci na te pali bi dafa metti affaire pali bi lañuy wax ak comprimé legi comprimé ci xalé lañ koy do ci xalé lañ koy jox ñi am ñetti wër djem fukki at ñam lañuy jox comprimé légui premier passage campagne bi du 27 au 30 juin deuxième passage moy du 24 au 27 juillet troisième passage moy du 30 août au 2 septembre quatrième passage 30 septembre au 3 octobre légui ñu jappalé nak wa hôpital ñu surtout ma yaay ñun sama bop sa lay ndike na ko jox sama domi inshallah rabbi la ordonnance mom dafa cher tam ma dem ngox ma dem fofana ma dem ngox ma dem fofana dem fatuma takke tax le quartier di ñi soubi ba so ramé di randin di mom di na me xaru sabala ko xaru ta ba so ramé na randin di mom tan je naaw dafa na commencé tum comme sama sita pali ba so badima be ñu mën son père père ke radi di mom ko do xafi sax akha ñin c'est ñu ak ci def pali parce que pali bu dara bu ñu sa ñu segel ni xaru sa bu ko sangi tam comprimé wo bo di xanti di mom parce que so wo ki li sabale ma be di xam pour ki li sabale xam ni xata bi comme ça ni xada am ta bi si ñu fa na ci na xadi ma si ñu ni fa na ci na xadi ma ko ti di sa bo xada fa xarone ni xata sani tili kili tili fula tili saba asi portege fo xarna la xarna la fanan tugum isi taxatugum xa diama ta kun saba sa os ni zatra ni xada mu talendi sa ke mardi mercredi ko kata xar fati ko franci portege atu taxa ani ko xaru fulam xaru saba ni ko tugum su taxa tambije tu xata xa diima si nya saba tu xarna ni ko fan tugum su tambije tu xata xa diima amon ta si nya sabo da fata abe amani dindi mom pali mani dindi mom da nga bula keba ma dindi mom mu soxon ma wo keba wo kel wo mu soxoto wa benanti la sanke le hotel san khatan ni fulo na kan la sanke hotel di mo sama wa kan la sanke hotel surtout sama to le grave ni sama to fi xatal ke di mbat wa xeni adun do e di mo ku xeni ya do xila sanke hotel baso yim fana xaris fek ni taxate xason xaba so di dindi mom wala se kisi. C'est Ismaël Ndiaye, responsable du bureau régional de l'éducation et de l'information pour la santé de la région médicale de Kédougou. Donc je m'adresse à vous juste par rapport à la campagne CPS qui se déroule là très bientôt et ceci en 4 passages. Donc ce qui veut dire que ce sera pour les 4 prochains mois. Maintenant, la durée des passages est de 4 jours et la cible c'est les enfants de 3
à 10 ans sont les principaux concernés. Maintenant, ceci se fera, comme je viens de le dire, en 4 passages. Le premier passage, c'est du 27 au 30 juin. Le deuxième passage, du 24 au 27 juillet. Le troisième passage, du 30 août au 2 septembre. Et le dernier passage, du 30 septembre au 3 octobre. Pourquoi 4 passages? Parce que c'est à cause de la forte pluviométrie que connaît la région médicale de Kédougou. Donc, lancer un appel à toute la population pour qu'ensemble, qu'on puisse vaincre le paludisme.